أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله maa baxdu asalaamaaleykum wa rahmatullahi beneen yoon waa kër Maam Mbaye Yacine ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di koy ziyaara sàkk ci moom ñaan di koy ñaanal di baalu aax waaye di koy baal ñuy wax ne ñu ñëwaat suñ émission tomb bés bi comme niñ ko annoncé woon ci vocal bu njëkk bi. tomb bés bi tey ñu bëgg koo def ci sàmm wante ak mbokk gi. mbokk nag suñu ko waxee xel dina daj koo bokkal famille muy ñun ñu bokk kër Maam Mbaye Yacine ñëpp ay mbokki kese lañu, waaye nit ki nga bokkal ndey wala ki nga bokkal baay wala ki nga bokkal ndey ak baay mbokk la. loolu benn la. nan la ñuy def ba sàmm wante ak loolu? waaye mbokk gën naa xóot loolu ci lislaam. képp koo xam ne wax nga ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek ku nekk jullit daf lay jàppee mbokk. te nag du hasard su borom bi subhanahu wa taala ak yenent bi jël àqu nga xam ne mooy mbokk, nga xam ne ko bokkal baay la ñuy wax àqu wala ko bokkal ndey. bu dee jigéen la ñuy wax ko uxtu. moom loolu la jël mu utiliser ko ci diggante jullit ak jullit. nit ki su nekkee jullit rek war nga ko jàppee comme ko bokkal ndey wala koo xam ne moom nga bokkal baay. loolu nag suñu ko waxee dafay daal di barastiku ci nit ki nan lay sàmm wante ak mbokk gi. daf ñu yóbbu rek ci yàlla lan la wax ci diggante jullit ak jullit, ak yonent bi lan la wax ci diggante jullit ak jullit. yonent bi dafa wax ne al muslimu aqul muslim. jullit mooy mbokkam. te dañuy gis ñi jàng siira dañ gis ne nit ki danay bokk ak nit wala mu nekk baay ci diw, ñu dajee ci xare moom kenn ki nekk yéefar baay ak doom, kenn ki nekk yéefar kenn ki nekk jullit, te dañuy jàkkaarloo jël ay jaasi. kon nga gis yàlla nim gënee kawel diggante mbokk ci deret, diggante mbokk ci jullit ka mbokk ci deret. loolu kon da nga ci déggee ne nit ki su fekkee yow da nga nekk jullit nga am benn mbokk boo xam ne ñëpp xam nañ ne yéefar la wala nekkul jullit, kon ki nga xam ne jullit la donte ma nga Amérique yow yaa ngi Sénégal, kooku nga war a gën a fonk, moom nga war a gën a jegeel sa bopp ci ki nga xam ne nekkul jullit. te loolu borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko wax. julli nag jullitay mbokkam du ko tooñ, du ko xeeb, du ko lor, du jaay mu ñëw dugg ci diggante bi fay njëg gu gën a rëy ngir nangam ak nangam. yooyu yëpp sàmm mbokk la. waaye pour wax ji ñi taaj ko mu ferenkulaayu, dañuy ñëw ci ay constat yoo xam ne ci li ñu yàlla sant la, te buñ ko xoolee te toppatoo ko rek dañ mën a toppatoo mbokk gi comme nu mu waree. bu ci njëkk mooy nit ki bu nekkee jullit rek sàmmwante ak mbokk daf koy yomb, parce que jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom. kon danga ci déggee ne sa mbokk su muccee ci sa làmmiñ ak ci sa loxo rek nañ jàpp ne jullit nga. mbokk nag imaam Cheikh dafay wax ne buñ la waxee jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom, danga ciy jaaree nga mën a wax ne kon nit ki su muccee ci sa làmmiñ ak ci sa loxo ba pare danga koy jéem a jariñ ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. jariñ ci làmmiñ nag wax ju neex sarax la Yonent bee ko wax. laay biir benn la ci, jàngale benn la ci. sa loxo nag dimbale ko ci, nga dimbale ko su amee liggéey bu mu soxla nga dem jàppalante ci ak moom, wala soo amee alal joo ko mën a dimbalee nga dimbalee ko. léegi ñi def ay taxaw seetlu ci ay mbir mooy yàlla bi mu la indee ngeen dekk ay mbokk, rawatina mu boole leen fu ngeen dëkk, nga war a respecter àqi dëkkandoor jooju. loolu doyul mu boole la baatu seede yi muy ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. am na ñoo xam ne mën nañoo bëri problème ba
yàlla ji bu fi tegoon ñaari baati seede yu bokkul nga xam ne nit ki mën naa wax li nekk jullit keneen waxee ko ci beneen façon nekk jullit lu ko ne da nga gis sax ñu wuutale mais yàlla daf ko bañ ba boole la nga nekk ngeen bokk lu ngeen di doxee jullit mooy tuddi baati seede yi gëm yenent bi ak bés bu penc ak leneen ak leneen ak leneen nga continuer nga gis ne biir julli gi yàlla daf leen a boole daf leen ay jox leen ay sàppe ngeen tolloo noonu ci biir sàppe yi sàppe yooyu ba laalante gi ci am ñi ne am na lu muy def ci xolu jullit yi secret boo xam ne yàlla moom moo ko xam mu boole leen faatixa ngeen koy jàngandoo loolu lépp rek pour seen xol yi nekk benn buñ ne tisbaar jot na ñi koy julli Sénégal ñëpp a bokk jublandoo penku muy ñu jublu borom bi subhaanahu wa taala buñ fàtte ne yàlla waxoon na ne nit ak jinne ñi jaamu ko rek la leen fi indee loolu rek soo ko xoolee kanaa ay nit bu ñu bokkee bëgg-bëgg kay waru ñoo lorante ñoomu neen parce que ñoo bokk lu ñu bëgg muy topp yàlla gi te rafetal toppin wi léegi mu am ay secret yu ndaw yu nekk ci julli mooy tey nit ki bu jullee bay taaya nga nekk ak sa mbokkam jullit ak nga bañ kook ngeen xuloo ak ngeen jubóo wadeek mënoo ci dara dañ ko ñaanal parce que man dama naan nit ki yéen ñëpp yéenay bokkandoo wax ne bu ngeen di taaya ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu waxaat ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin yàlla na mucc wala jàmm nekk ci ñun loolu boo ko waxee rek ñaanal nga jullit ñëpp mënoo ci dara kon ngay dégg na yow koo xam ne donte da nga ko romb nuyu woo ko wala nga mere ko wala nga am loo ko jàppal te yàlla forcé la ne la chaque jour bu fekkee fas ngeen a topp ma man yàlla da nga ko ñaanal par force parce que boo julli da nga wax assalaamu alayna yàlla na mucc nekk ci ñin wala yàlla jàmm nekk ci ñin te la julli ñëm ko boole mënoo ci dara wa ala ibadillahi saalihin ak ci mboolem jaamu yàlla yu yéwee yi te képp kuy julli rek mën nañ la booleeg jaamu yàlla yu yéwee kon nga gis ne erreur ak ñàkk xel sax mënta raw nit ki nga juboo nga xuloo ak moom ba pare dem di julli looloo tax kon ñu war a comprendre lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala yonent bi wax ne rëbb na jullit ñoo xam ne ñoom i neen dañoo tongoo ñetti fan kenn tuddul sa morom parce que loolu daf lay yóbbu ci jikkooy naafeq parce que mooy yaquluna fi alsinatihim maa laysa fi qulubihim nit koo xam ne doo ko tudd doo ko taas mere nga ko nga ne te mu leer la kii jullit la yaa ngi ko gis muy jullit ji te yonent moo ne boo gisee nit ki muy dem jàkka ji di julli seedal leen ko jullit kooku mënoo ci dara chaque jour nga ñaanal ko ba nga jullee ñaanal nga ko parce que yàlla la ko sant mënoo ci dara ba pare nga génn dajeeg moom ne da nga koy nuyu wala da nga koy mere wala da nga koy romb di wéy kon nga déggee ci ne nit ki nga bañ ko ak nga nangu ko nga xuloog moom ak nga bañ a xuloog moom fekk mu ngi nekk di jullit chaque jour saa soo jullee ñaanal nga ko jàmm kon li gën mooy nga jàmm ak moom parce que yàlla mënu laa digal dara nga dem ca jàkka ja def ko mënoo ci dara ba pare nga génn meroowaat ak waa ji te boo jullee na yow yàlla na nga ko jàmmal ba xattaa julli gi boo demee ba ci asalaamaaleykum dina yow ñan ngay nuyu ñi féetee càmmooy ak ñi féetee ndeyjoor te nuyoo googu julli ñi ñëpp ko bokk asalaamaaleykum wa rahmatullah mucc ak jàmm yàlla na nekk ci yéen ak yërmande yàlla ñaanalaat nga leen ko ñoom tamit kon danga ciy déggee ne pour nga sàmm wante ak mbokk gi da ngay xam ne loolu yàlla la ko forcé te mënoo ci dara parce que bët bu set saa soo jullee da nga ñaanal sa mbokk yëpp jàmm jooju nga leen di ñaanal nag dugal ko ci sa xol bi rek te gëm ko jeex na noonu la ñuy sàmm wante ak mbokk ci gàttal léegi nag ñi indi juróomi mbir yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xàq la ci jullit mu defal ko moromam léegi nag su ma waxee julli la rek mooy nel xàq la ci mbokk mu sekk ko ak mbokkam juróom yooyu moom la ñuy tëjee. juróom yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ koo laaj xadis la boo xam ne ñëpp ci dëppoo muttafaqun alayhi ba pare am na ñeneen ñu bëri ñu ko solo mu ne jullit de ak xam ci mbokkam jullitam juróom la wala juróom a ci gën a fës ñu ne ko juróom yéen mooy yan mu ne nga dajeeg moom nga nuyu ko soo dajeeg moom nga nuyu ko kon ku dajeeg sa mbokk njëkk koo nuyu te nuyoo boobu dafa am lu muy def ci xol lu yéeme la c'est pas pour rien yàlla digle ko yenent bi feddali ko nga xam ne ku dajeeg sa mbokk da nga ko war a nuyu nit ki nga dajeeg moom dara xewul rek nga ne ko yàlla na la yàlla defal jàmm wax ko ci lu teey moom ti mu delloo la ko
parce que delloo nuyoo tamit xàq la ci mbokkam. kon loolu da ngay dégg ne nuyoo bi rek yàlla def na ci loo xam ne nit ñi buñ ko xamoon te di koy dund, parce que nuyoo mooy yàlla na jàmm nekk ci yow, yàlla nga mucc. léeg-léeg nga teg ci ak yërmande yàlla, léeg-léeg nga teg ci ak barkeem. ba pare dañoo sartaal ci jullit bi nit ki bu la nuyoo boo munta wax lu romb lam na nuyoo waxal lu tooy moom. maanaam nit ki bu ne la asalaamaaleykum yem ci, taamu nañ ci yow nga ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. soo ko mënut nga ne wa salaamaaleykum wa aleykum salaam kese. soo la waxee wa salaamaaleykum wa rahmatullah nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. léegi kon da ngay dégg ne nuyoo bi rek yàlla dëxëñ na ci mbokkoo goo xam ne lu jéggi dayow la. maanaam buñ ko respecté rek nit ki nga dajeeg moom aas ne Abdallah da koo mere, ma dajeeg moom ne ko yàlla na la yàlla defal jàmm, may la yërmande te may la barke. xolal lan lay def ci xol bi. loolu rek genn sàmmi si mbokk la. yonent bi nee na loolu jullit xàq la ci mu def ko mbokkam jullitam. te nit ki bu la nuyoo rek amatoo droit ñàkk koo fay. léegi nag nit ki mën nga koo envoyé message mu ñëw liir ko. ndeysaan dafa am ñoo xam ne dafa am ñu ñuy bëgg, dañ lay bëgg fonk la ndeysaan, ñëw ne xaaral ma envoyé as message sama waa ji ku mel ne Adja Diagne, ñëw ne Abdoulaye Ndiaye sa waaya ma kay nangam, yow namm naa la, gëj naa la dégg, am sama nijaay, wax ba pare foo ne moo ci ne Abdoulaye liir message bi ne tekk xol géej nanguut koo fay. xoolal loolu li muy def ci xolab jaamu yàlla boobu di Adja nga xam ne dafa ñëwoon rek pour nemmeeku mbokkam, duutoon pour dara. léegi nag xàq la ci yow jullit bi, bu la jullit xasee def noonu amoo droit nga ne tekk. bu yenent bi teg ci ne bu la xooyee da nga ko war a xëyu. nit ñi da nga leen oo téléphone ñi gis ko ne su ma paree danaa ko oo, loolu am na ñu koy def. mais am na ñoo xam ne dañ koy gis ba pare na kii dafa soof du ma ko ayu. te comme que nekk na jullit yenent bi ne na bu la ooyee da nga ko war a ayu, loolu beneen la. su feebaree da nga ko war a seeti ko feebar léegi yomb na, boo ko ooyee téléphone na ko na nga def naa nga. yenent bi ne su tissoolee, mooy tissooli ku ne xam na ko, bu paree mu wax alhamdulilah. bu dee wax na alhamdulilah war nga koo wax yarhamukallah, yàlla na yàlla yërëm la. loolu beneen la. juróomeelu àq bi mooy su ko yàlla jëlee nga gunge ko ba ca këram gu mujj. kon juróom yooyu moom la mooy su la soo rombee jullit na nga ko nuyu, benn la. su la jullit ooyee na nga ko fay, na nga ko ayu, ñaar la. su jullit feebaree na nga ko seeti, ñett la. su la jullit ooyee na nga ko ayu, ñeent la. waaye su jullit génnee àdduna na nga ko gunge, juróom la. waaye tamit bu la jullit na yow na nga ko fay. kon loolu la ñuy tënk ci nit ki nan la ñuy sàmmee mbokk, ne nuyoo bi rek ak xam li tax yàlla indi ñi fa muy mel ne benn bëgg-bëgg bi di topp yàlla te rafetal toppin wi, liggéey jub yëpp buñ xamee ne ñin ñoo bokk liñ ñi fi indee, ñoo bokk li ñu bëgg, ñu bokk li ñu bëgg nag ñoo mu neen waruñoo xiyoo war a ñuy ŋaayoo. wasalaamaaleykum.